du nuyu 100% Boy Diobass staff de Boy Diobass groupe Ndut ñoom ñëpp maa leen di woo ñu ñëw jàppale seen doom. waajur bëri na. merci. waaw Lamine ñu ngi bëggee bu baax di wax leen rek na leen ñu may ñi parce que ñi ñuy woo nii ñi ñuy woo nii ñoom ñoo ñuy jàppale ñoo ñu jëndal ay ticket. waaw mais mu gaaw rek. waaw ci temps la ñuy liggéey. d'accord d'abord damay jiitu ci waa Patra bu baax di bëggee waa Patra yëpp coach su Patra yëpp maa leen di bëggee ku ci mel ni Bouba maa ngi koy bëggee Soxna Fall maa ngi koy siyaar bu baax a baax Cheikh Fall promoteur maa ngi lay bëggee bu baax a baax PDG El Hadj Ousmane Fall maa ngi koy bëggee coach su Patra yëpp waaw coach su Sall maa ngi koy siyaar bu baax a baax di bëggee ñëpp nag waaw di jéegoon waat bu baax a baax di nuyu waa Pikine di jaare Ama Baldé di jaare Pokola xam nga sunu yaay Kumba Baldé nga xam ne moo ñu defal lépp ñu ngi koy jaale bu baax yàlla xaare ko aljana ci barke Seydina Mohamed maa ngi bëggee Pape Gueye Firi Pape Baldé ñu ngi koy ñaanal tamit yàlla génne ko fi mu nekk waaw kooku suñu kilifa daa am cër si ñun ni ñaan yàlla yàlla génne ko foofu Pape Gueye maa ngi koy bëggee bu baax waa Batola yëpp Mario Mbaye Ousseynou Dia Moussa Dionno Bilal Niang Seen Gold maa ngi koy bëggee Naar Thiam Serigne Mbacke Brescia Amadou Diouf international maa ngi koy woo ci combat bi di woo Khadim Diagne maire Yacine Toukouré maa ngi koy woo Aïda Diouf Petit Keba bébé Aram maa ngi koy bëggee bu baax sama doom Juno maa ngi lay siyaar naay sama DG maam Cheikh Anda Mbacke maa ngi koy siyaaraat bu baax a baax ak waa kër Serigne Fallou yëpp maa ngi leen di bëgg may ma waa Serif Mahfouz Ansar maa ngi koy woo si combat bi Cheikh wul naa waa kër Cheikh na Cheikh Saad bu yëpp waa Bambe quartier yeewu Lamine Gueye Amadou Diarra maam Thierno iPhone bu Gueye may ma tuuti rek jàpp si lépp Boy Sil liste bi koy xaajugul sax. bu ma ko eggal yoon mu jeex jàpp si rek waaw jàpp si non fii la yem may ma rek jàpp si di sant ñëpp Adja Fallou waaw da ngeen siy jàpp rek maam Ndiaye sama fu Kia sama yaay maa ngi koy bëggee bu baax a baax comprendre nga di nuyu Zino bu baax Boga Mbaye Baye Birane waa Pikine waa Yeewu maa leen di siyaar bu baax a baax Moussa Diop Alburax Nambe maa ngi koy siyaar di bëggee waa Yeewu ñoo jël nuyoo bi di ko teg ci loxo Abunar boo ñaa njaga ñaa waa kër ñoom Baawa waa kër Pikine yëpp waxal Pikine yëpp rek Pikine yëpp jërëjëf merci gars yi jàpp nañu ci waay ñu dem kontaan nañ si yéen temps bi moom dëggal ñu leen ci combat bi soog waa gars yi il faut ngeen am ñaanal yal na la yàlla may ndam Sa Thiès yal na la yàlla may ndam di woo waa Jilaas Madji numéro 2 waa Fouta ak Naaru Sogas fecc leen rek jaajëf aja Madji numéro 2 ak Naaru Sogas jaajëf Boy Sil papa mooy jili ñu dem jaajëf waaye naaru li nga puusul naaru li nga fecc rëy na papa waaw maa ngi lay ziar auzubillahi mina sheytaani rajim bismillahi gars yi jàpp leen si waay ngeen dégloo ginnaaw ma sant yàlla julli seen bi sant samay ñaari waajur maa ngi nuyu assistance bi ci salle bi yëpp di nuyu suñu papa yi fi nekk di nuyu Malick président CNG di nuyu sama ménageur Abdoulaye Khar Ndiaye di nuyu promoteur bi di nuyu Ousmane Badara di nuyu journaliste yi fi nekk yëpp maa leen di nuyu di leen ziar bu baax di la nuyu yow Lamine Tické أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وسلم ñu ngi sant ñi fi nekk ñëpp di leen gërëm bu baax a baax di nuyu promoteur bi bu baax di nuyu tamit ñi nga xamante ne ñoo koy jàppale di nuyu homme de tenue yëpp ñu ngi leen di ziar bu baax a baax di leen jox respect di nuyu waa Guédiawaye di nuyu waa Pikine di nuyu képp koo xamante rek yaa ngi bëgg Naaru Sogas asalaamaaleykum ren dafa mel ni bëri woo de non lan nga def reculer pour mieux sauter wala lan
waaw dama arrière nag doon xoolaat bu baax. gis nga. waaye maa ngi sant yàlla bu baax a wax. maa ngi sant yàlla bu baax. le 26 lan nga nar a andil waa Guédiawaye nan nga nar a won waa làmb mais lan nga nar a teg aussi sa adversaire bi di Naaru Sogas. waaw maa ngi koy nuyu bu baax Naaru maa ngi koy nuyu bu baax suma grand la moom. combat bi diggante mag la ak xale quoi ma koy jox cër diggante mag la ak xale dama koy jox cër bi nga xam ne moom la moom respecté ko waaye làmb ji may bëre man sama làmb la quoi maa koy bëre sama bopp. ñu ay bandi. maa ngi si woo waa Guédiawaye yëpp incha allah waa Medina Gounass incha allah. amul way. non dégg naa li mu wax bu baax a baax waaw comme moom ni mu ko waxee rek làmb mag la ak xale quoi xam nga waaw ku ko jox cër la ku ko jox cër la te combat bi moom ni mu ko soxlaa man noonu laa ko soxlaa quoi xam naa ne soxla na ko trop mais maa ko gën a soxla waaw man moom du sama làmbu lan la lambu lan la noonu la demee lan après naa tegal loolu rek nga am loo ko mën a wax. ma ne loolu rek nga am ci loo ko mën a wax. non déggoo li ma la wax xanaa lu mu bëgg làmb ji man maa ko gën a soxla foofu. waaw Lamine man amatuma dara lu may wax si. mais nu mu demee nii mu ngi jegeel nii. man amatuma dara lu may wax si làmb man làmb instant damay ñëw pour ñëw def li ma war a def ma war a ñëw pour waaw. moo tax bëggoo sori ci wax ji jóoru ma si sori en tout cas maa ngi nuyu sama gars yi nga xam ne tey jii ñoom laay àndal yëpp surtout sama boy yi nga xam ne ñoo nekk suma gàlle quoi suma làmb nu mu fi ma si jaar yëpp mais ba tey bàyyi ñoom ñu ngi si quoi gën ma bëgg affaire bi di ma encouragé chaque jour mais combat bi maa ngi ci woo waa Feeraay bi ma fi yaa geng bi di si woo waa Roubé bu baax di si woo tamit képp koo xam ne yaa ngi takk godaas di football maa ngi lay woo si combat bi surtout waa terrain wàll daan yëpp café ga mairie ba sama koñ Gounass Guédiawaye bàyyi ma kenn di sant sama waa gaale bu baax a baax suma mag suma soxna maa ngi koy sant bu baax di sant képp koo xam ne tey jii yaa ngi may jàppale di woo si combat bi Tafa Mbaye Zal sama doom maa ngi koy woo si combat bi bu baax di si woo Wally Seck di woo Viviane si combat bi provocation maa ngi di woo si combat bi bu baax a baax. waaw maa ngi woo premièrement lan chéri Ami Collé Baye Mohamed borom terrain yi si jas maa ngi lay woo ci combat bi sa combat la di woo waa Guédiawaye yëpp waa Gàddaay xam nga di woo waa Ndar Fouta Richard Toll ñëpp ñu ñëw jàpp ci affaire yi bu baax a baax a baax du combat wax di woo su mbokk naar yëpp su mbokk naar yëpp maa ngi leen di woo waaw Iba maa ngi lay woo ci combat bi chéri Mayram maa ngi lay woo ci combat bi nga ñëw jàpp ci bu baax a baax ak mafia bi yëpp waaw Alou maa ngi lay ziar bu baax a baax sama copain moom laa àndal mi ngi ci biti di nuyu ñoom Drogba Boy Fa ak les menuisiers waa Grand Place xam nga di nuyu bu baax a baax waa Ouest Foire maa ngi leen di ziar ñoom di leen bëgg bu baax a baax mais papa combat bi dama ko soxla de. jaajëf. combat mafia geng bi la di ko teg ci loxo Baye Paul te suma rakk la suma gaañ la quoi combat bi combat am la di ci woo Fallou borom Italie di ko si woo si combat bi bu baax Aliou sama doom maa leen di woo ñoom ñëpp si combat bi di si woo jolof yëpp combat bi nii képp kuy jolof rek maa lay woo si combat bi bu baax di nuyu sama dëkk papa jolof ñi fa nekk ñëpp sama rakk papa yi maa leen di nuyu di leen sant bu baax di nuyu sama turandoo jinne bu ndaw dafa am combat et maa ngi koy ñaan yàlla defal ko ndam bu baax a baax si bés bi jëm yox waa Kër Massar dañ ko jàppale bu baax a baax Rom Touré maa ngi koy bëggee bu baax sama gars yi Baro sëñ Mbacke suma grand Bamba Thiam maa leen di ziar di leen sant bu baax a baax ndax combat depuis ma toogee bëréew ma boobaak léegi ñoom bàyyiwuñ ma benn yoon quoi et surtout Bamba Thiam nag maa ngi koy nuyu bu baax a baax di ko ziar bu baax grand sëñ Mbacke maa ngi koy nuyu bu baax di nuyu sama waa gaale bu baax a baax jaajëf Thiat Boy Bambara maa ngi koy ziar bu baax a baax di ko bëggee di ko kontaane non sama gars yi la dañuy jokkoo saa su ne fils maa ngi lay woo nga ñëw jàpp ci affaire yi ne ci gars yëpp jàpp kona mais di ñaanal bu baax a baax kilifa yi nga xamante ni ñoo yor réew mi jamono ji nii muy Seydina Ousmane Sonko maa ngi koy ñaanal bu baax a baax yan bi mu yanu yal na ko yàlla woyofalal ba mu woyof ci barke yonent bi li mu bëgg ci réew mi yal na ko yàlla def di leen siyaar bu baax a baax di ci siyaar promoteur bu baax a baax parce que tamit lii yombul quoi bu leen neexoon defoon ko ci leneen xam nga mais bu ngeen. jaajëf papa booy jinne leen day fecc feccul woon leen day fecc. ça va mbay woyal Père Pala.
jaajëf mbokk yi Mamor non tuusagoo leen. Mamor toogal. dama ko leen de non non woowaguñ leen de woowaguñ leen de waaw waaw. jaajëf mbokk yi dañuy remercier bu baax a baax partenaire bi nga xamante ni moo ànd ak Batora muy sunu solaire yu baax yi yéen gis